mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement. Sidiya Baba daan na wax kéemaani Mamour Anta Sali bu wér ci lañ xool xam ne leerug Mamour Anta Sali Mbàkke gi moo leen jàpp ba jàpp ndawal gi moo tax ndawal gi du lakk mukk kon képp ku fi toog doo lakk mukk yaa ngi biir aljanna léegi maanaam am na loo xam ne moom loolu moom kenn du ma ko nettali amul keneen si ku ma koy jëlee xanaa loolu moom man maa fekkee man maay wax waaw loolu moom man mii maay wax man maanaam lii moom mbëtt la xale yi am ñu fi ñëw jàpp fii ci biir barab bi mbëtt ma ne leen bàyyi leen mbëtt mi mu dem ndax mbëtt mi boo leen ko jàppee itam soo leen demee itam la ngeen ko togg du ñor ndax lii wër fii sëñ Mamour Anta Sali garanté na ko ci Serigne Touba garanté na ko ndax Serigne Touba keroog ba mu fiy ñëw juróom-ñaar la fi njëkk garanté ne leen ñii de boole nañ leen na ëllëg saxaaba ya bu saxaaba yi dekkee ñu dekki buñ leen xoolee kenn du leen ñaax nga xool mbëtt moomee bi xale yi demee lañ ca def la daloon naar ya moo leen dal mbëtt mi lànk ba ñu ñor du lakk mukk du lakk mukk ba kon nag loolu muy firnde ne leen ma firndeel leen ne leen yéen waa daahiratu xidmatul xadim na leen leer ne tey yéen ci seen jëmmi bopp la Cheikh Mamadou Mourtada Mbacke moom Serigne Fallou waxoon fii rek ci màggal gi toog fi ba mu yàgg àll ba ñëw mu xamal ne sax ku fi toog jéggal nañ la booy dem koo dajal kooka jéggal nañ ko booy dëppee koo dajal kooka jéggal nañ ko kon maanaam loolu mooy seen jotaay tey bii kon nag wax dëgg yàlla te xidmal Serigne Touba seen firnde seen dalluwaay ba mooy aljanna te maanaam dara gunu ta neex mooy jotaayu tey bii yor-yorub talaata bii jotaay bi mu yóbbu ñu keroog jotaay ba bi ñuy jébbal Mamour Anta Sali rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu day firndeel keroog it bay Serigne Touba di laaj ci turu Serigne Massamba Mbacke fii Sëriñ Mamour Anta Sali xamal ko Sëriñ Massamba Anta Ceebo te boobu sëñ Mamour mu ngi fi dallu ñeenti weer koo xam ne yow dallu nga fi ñeenti weer sa doom maanaam ci misaal sa caat feeñ jamono Sëriñ Touba ñëw laaj si tur wi di ko laaj ci xabrum sëñ Mamour di wax ak sëñ Touba ci xabrum xool leen ma loolu lii kéemaan yooyu xew na fi lii nag Sëriñ Cheikh Awa Balla moo ko defaat daal di ñëw sukk di ñaan moom Serigne Cheikh Awa Balla doomu borom Daarul Muxti Serigne Touba ko yar di Serigne Soxna May maanaam sukk fi di ñaan moom Serigne Cheikh Awa Balla ba àll ba ñëw mu daal di ne waa xanaa gisu leen Mamour Anta Sali maam mi ngi nii may jàkkaarloo xanaa gisu leen ko fii des fiy laaj lu fi waay laaj suñ borom jox la ko. wax naa leen ne leen sëñ Abdoul Khadir Mbacke wax naa leen nee naa leen moom garanté mooy niima yooyu booy dugg si sëñ Abdoul Khadir Mbacke ñëw ba foofu taxaw daal di ne sàllaahu Serigne Saliou Mbacke jooju mooy Serigne Abdoul Khadir daal di ne bu war waay ñëwee na ñëw fii ku dox fi ba yegg ci ku tedd keroog suñu borom jéggal la loolu mooy sëñ Fallou it bi mu fi ñëwee moom Serigne Fallou de ñëw na fi ba mu yàgg moom itamit mu sukk fi déyaaleeg maamam yi ba mu yàgg dox ba ca bunt bu dëppaat daal di ne man sëñ Fallou day li ma xam fii bu ko ñëpp xamoon duñ fi jóg mukk Cheikh Abdou Lahad Mbacke daal di ñëw moom ak alba daal di xool daal di rëdd armeli daal di joxe ciment ñu tàmbalee yeesalaat barab bi muré armeli ba noppee mu yeesluwaat ñëw toog ci buntu barab bi daal di ne man Cheikh Abdou Lahad ku ma romb fii texe nga kuñ fi denc texe nga garanté baa ngi noonu tund wi képp ku fi nelaw nuñ ko denc fii Touba la man Cheikh Abdou Lahad Mbacke daal di ne képp ku fi xidmaloon na ngeen ma fekk ji Touba man Cheikh Abdou Lahad keroog àll la fi jógee moom Cheikh Abdou Lahad Mbacke Cheikh Mamadou Mourtada Mbacke gis ngeen ko mi ngi noonu moom da wax sallaahu barabu sëñ Mamour bi moom barab la ci biir barab yi kooku mooy Cheikh Mamadou Mourtada Cheikh Mamadou Basir Mbacke waajuru Cheikh Mamadou Mountakha ñëw na fi moom itamit toog ci war dawdu maamam bi àll bi jàpp ko mu dem te kër sëñ Touba ga foofee daal di woolu mu takkalu ñetti néegam sañ ca daaram moom ci bés bi nga xam Cheikh Mamadou Basir moom àll boobu moo ko jàpp ba mu takkalu fi ñetti néegam moom Cheikh Mamadou Basir daal di ne de xam naa ne de li ma Serigne Touba xamal ne damaa war a yees lu ji dundali soxna ca Saalum waaye day fii nii
du suñu borom won na ma fi leer goo xam ne ci sama maam ji fii moom waruma fee jóg man Cheikh Mamadou Bassir moo tax bi mu demee la wóolu Cheikh Mamadou Mourtada nga xam ñoo bokk seen ñaari maam yëpp ci la joxee ndigal Cheikh Mamadou Mourtada mu ñëw fii gën a yeesaluwaat taxaw ngir dundal barab bi ba nii Cheikh Mamadou Mourtada jël doomam ji di Serigne Fallou teg fi moom it mu wéyal loolee. moo tax Serigne Fallou Cheikh Abdoulaye Mbacke fekk na ko fi ne ko de Fallou wéet nga fi mu ne ko waa Mbacke xanaa dégg seen digal mu ne leen na nga leer na ne fii lépp dina leen fi fekk ndax fii de barab la boo xamante ne si nii ëllëg foo waay taxaw yaa ngi seen leeru Mamour Anta Sali waaye fii tamit foo taxaw yaa ngi seen leeru Mamour Anta Sali am na nag leer gi Sëñ Tuubaa wax lii moom dafa leer Serigne Fallou toogaat niñ moom Cheikh Mamadou Mourtada daal di ne ma ne xanaa ma ne leeru Mamour Anta Sali gii waxu bokkul ak sax lii Serigne Touba bind waaye leer gi da ngay toog guddi boo xoolee barab bi da ngay wax oto moo jógee Mbacke Kajoor da ñëw nga xam ne leer gi ci boppam moom la ba léegi leer googu noonu moom mi ngi fi wax dëgg yàlla boo fi toogoon tuuti balaa 2 heures ñoo fi toog kenn ku ne sa xol day gën a fees ngay gën a yëg loo yëgutoon da ngay dem am na loo xam ne dañoo nekk di waxtaan waaye wallahi la asim xanaa seen mbokkum dong mi wax ak yéen nekkal leen fi da nga fiy toog ba mu yàgg wallahi la asim da ngay toog génn ci buntu barab bi jàpp ne nit moo taxaw ci buntu barab bi di la woo ndekete wallahi kooku ma nga ca biir dëkk ba di wax te bu waxee wax ja fii nga toog da lay leer ba nga jàpp ne kii di wax fii ci buntu bi la toog di wax te loolu dara waralul ko maama mi ngi nii moom keppa kon nag maanaam lii nag moo doon fàttali bi nga xamante ne nii maam Anta Ndiaye am na ñoo xam ne umpalee nañ ko xamuñu nu mu bokkeek sëriñ bi wala kan mooy soxna Anta Ndiaye Mbacke loolu it lu mat a leeral la tuddul Anta santut Ndiaye soxna maam Asto Waalo lañ ko tuddee Mbacke la sant kuy waajuram sëriñ Ibrahima Mbacke Awa Ñang mooy waajuru maam Anta Ndiaye Mbacke mii ba noppi itam wax dëgg yàlla andi jëli ji maam Jaara andi ko kër Mamour Anta Sali te xam nga maam Jaara yaay la war a wax maam Anta Ndiaye tey soxna Fatou Issa Diop ba nga ceyeen Jolof ma nga ne ni mu bokkee ak maam Anta Ndiaye ak na mu bokkee ak maam Jaara am na ñoo xam ne xamuñu ko te it lu mat a leeral la ba nga xam ne li ngeen di dox ñu gën koo càmbar xam ko bu baax a baax nga xam ne maam soxna Fatou Issa maam Jaaratullaahi maam Anta Ndiaye ndeke maam Anta Ndiaye ñaari doomam ñoom ñoo ko fekk si fii ci kër Mamour Anta Sali waaw ndax wax dëgg yàlla maam Asso Waalo ak soxna Absa Mbacke ñoo bokk Serigne Ahmadou Sayer Boussa Mbacke wax dëgg yàlla Serigne Ahmadou Sayer Boussa Mbacke moom maam Maaram Mbacke kon nag maanaam Serigne Ahmadou Sayer Boussa Mbacke bu ñu andilee maam Asso Waalo mu andil ñu maam Jaara waaye Serigne Ahmadou Sayer Boussa Mbacke bu ñu andilee soxna Absa Mbacke mu andil ñu soxna Fatou Issa mu indil ñu borom Daarul Moxti kon nag lii soxna Anta Ndiaye ngi nga xamante ne si nii mu ngi fi dalloog loolu rasulullahi moom itam nga xam ne alayhi salaatu wa salaam mu nekk loo xamante ne si nii macha allah fa tabarakallahu dara mënut a fay lii dara gunut a neex lii ci bésu talaata bi ci yéen waa daahiratu xidmatul xadim na leen leer de seen tur wi bi lay la si laa ilaha illa huwa daf leen naa wuyu si te tey la leen gën a wuyu si nag ndax tey yéen nag tey Serigne Touba moom ngeen toogal boo demee barabu Serigne Touba Cheikh Modou Moustapha moo la naan loo fi def maa lay fay Serigne Fallou naan mana Cheikh Abdoulaye ne mana waaw barabu Serigne Touba boo fa toogee njabootu Serigne Touba gee lay fay fii nag ngay toog Serigne Touba ne mana Serigne Touba ne la maa ngi nii Mamour Diarra Mbacke naan la man lu ma ci am Serigne Touba jox ma borom Daarul Muxti ne man tam maa ngi toog di xaar maam Cheikh Anta ne man moom maa ngi ci buntu bi boobu lii dafa neex. moo tax murit bu jóg jëm ci Mamour Anta Sali Mbacke texe nga looloo tax si Abdul Xaadir Mbacke ne buntu bee booy dugg si ba ni ngay agsi loo dox suñu borom jéggal la loolu du si nekkul suñuy wax dafa leer lii góor yàlla yi ñoom ñoo ko fa wax bàyyi ñu ko fi ñun duñu dara ay dong rek leen waaye ñoom ñoo ñu ko wax ñoom ñoo ñu ko baaxee kon nag loolu leer na kon nag maanaam fulla ji ngeen am sëñ Touba ne leen jóg leen ngeen jóg ñëw ci waajuram wii ñaari waajuram yi tawfeex la ba noppi li ma gën a neex ci seen xidma bi mooy da ngeen a dajeeg amin ja te na ngeen xam ne nag fii la sëriñ bi jógee fii la njëkk a wane ay kéemaan yëpp sëñ bi da koo daxañoon waaye fii la jógee bind ñaari xasida yooyu xaaloo li yarkal li awabi solaatini tawus jawa isa tuxni kullama hini fa qultu hasbi ya rabbi waktafaytu bihi walastu radiya xayra xelmin wa diini walastu arjo wala axza ziwamali
mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bi ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.